waa jërëjëf yaa Oustaz maa ngi lay ziare bu baax laaj bu am solo xam nga léeg-léeg nit dafay fel gémmuñu jàmbur te du xam li muy wëlis moo tax ma ne xaaral ñu jéem a dugg barkeelu moom téere yi mu sukkandikoo yëpp donte xëy na tudd sax turu téere yi waaye ni ko ci yàlla defalee tawféex mu jàng ko ñun tam noonu lañ suñu borom defalee tawféex parce que buy wax nga di ko déglu di nga xam ne kii daanaka li muy wax génnul Mawaahibul Quddus waaw am na lu mu wax sax ci wàllu boo gisee mbir di nga xam ne kat lii deful boppam ku ko xool war cee mën a jàng ne suñu borom ko am la yooyu yëpp Sëñ Tuubaa jàngal na ko ci téere bu mel Tazawudu Shubaan kon bu ñu wëlbatikoo bëgg a saxal ne yàlla mën nañ koo gis loolu dañoo war a laaj gis gi moom ci lan la tege ñu xool ba xam dëppoo na ak diine am déet bu dee dafa jàpp ne gis yàlla gi ñuy wax mooy jëmm joo xam ne ju ne léegi nga taxaw la nga gis ko bàyyi koo fa ne gis naa yàlla xam nga lii xel da koo nangul dafa jomb waaw dafa jomb ci daaru duniyaa bii ñu nekk kon buñ nee gis yàlla maanaam buñ firee ixsaan rek daanaka dafay daal di leer anta abudallah kannaka taraahu fa in lam takun taraahu fa innahu yaraaka waaw nga xam ne jaam bi dañ lay yar yéega la ba dootoo gis ku dul yàlla bokkul ak nag nga am loo gis ne yàlla ngoog loolu dafa jomb loolu moom ni mu ko weddee noonu lañ ko weddee parce que diine dafa saxalul lenn lu dëppoog loola jëmu jooy gis ne yàlla ngee gis naa ko loolu ku yaakaar ne noonu la demee yow yaa jëmmal yàlla yow ba yaakaar ne ki wax ne gis yàlla noonu la ko waxee wala noonu la ko dundee te loolu dafa jomb mënta nekk waaw tey lii ñuy wax buñ ci wéetoon mu doy waar waaye ku jàng xaside yi sëñ bi waaw dem ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam xool alxuraan lu koy tegtale képp la jaam war nañ koo mën a yar yéegu ko ba du gis ku dul yàlla ci lépp lu mën a doon nag waaw waaye bu dee jëmm ju ngeen di xaar ñu ne gis nañ ko yàllaa ngee loolu wax dëgg yàlla ku ko weddi ñun ko jàppale ci wedd gi parce que ci jomb la bokk waaw Sëñ Tuubaa nee na wax na ay yoon gisuma ku dul sama borom subhanahu wa taala ku jàng wakaana xaqan gi gu jege la huwa allazi lam ara gayruhu wala arahu fi shay'in hadda wa wala am na yeneen yu baree bari yoo xam ne mën nañ koo sukkandikoo ci waxi Sëñ Tuubaa moo tax léeg-léeg wedd yi dafay doy waar parce que da ngay xam li nit ki wax ba noppi ngay soog a weddi amul kenn ku sañ a taxaw ci diine sukkandiku ci leen ne nit ki mënuñ koo yar ba du gis ku dul boromam su boobaa boo ko weddee ñun ngay mujjee wedd ndax sëñ bi saxal na ko waaw waxuñ nga gis benn mbir ne yàllaa ngee waaw dinaa ko baamu waaye nag dañ lay yar yéege la ba doo gis ku dul sa borom subhanahu wa taala su boobaa nag wax dëgg yàlla waratoo cay jógee loolu mooy dëgg-dëgg lexsaan koo gis ci moom yàlla doo seq ak moom lu dul yar lu dul teggin lu dul njub lu dul warma te jëm yàlla képp tax waaw Sëñ Tuubaa daan na firee bayitu aayaka walizina jaaxadoo fii na la nax di anoon subulana boo dee wut yàlla ci ku ne di ko wut ci lu ne di ko wut ci fu ne dina jàpp sa loxo ni la maa ngi nii loolu nag buñ la yaree yéega la dafay jàppandi ci yow waaw ba nga xam ne yàlla képp ngay gis ci lu mën a doon waaw yonent bi wax na ci xadis ne ala kulli shay'in maa xalala baatilan lépp lu yàlla dañ muy neen gannaaw lu yàlla dañ muy neen nag kon kay loo xool ndax war a ci mën a gis yàlla kay gis yàlla gi la ñuy wax waaye bu dee kuy jëmmal yàlla nag loolu yow yaa jàppee yàlla jëmm joo xam ne war naa mën a jëmm ci barab ñu fekk ko fa gis ko fa bàyyi ko fa waaye loolu ñun ñu koy wax teguñ ko foofa waaw loolu wax la boo xam ne wax dëgg yàlla mënta wér waaw mënta wér te mënoo indi benn lay boo xam ne mën naa dëppoo moom que ça kon fii ñuy waxee dafay am solo lool nit ki balaa moo weddi mu gëstu ko xam ko waaye kenn du gis yàlla wér weddi gis yàlla da ko wax waxoo dëgg wala nangam waaw bëri nañu ko wax waaw bëri nañ ko ñu ko wax Seydi Hadji Malick wax na ko ci bayit waaw lawlaa sukunul alimina li ghayrihi la ra'uhu iyaanan wal ilaahu xarib waaw kon boo nee kenn du ko gis weddi nga kooku di Sëñ Tuubaa wax na ko ay yoon nuuru daaree ni wa anna nii lastu ara siwaaka te kaaf googu kim ci jublu suñ borom la wa anna nii naka man lastu ara déet may gis siwaaka ku dul yow yaa jaa ilan hawaaya fi hawaaka yow mi def sama bànneex ci sa biir bànneex waaw tasawuf bañul loola tasawuf buñ la ci yaree dëgg-dëgg nga yëg ko gis leneen lu dul yàllaa lay jaaxal waaw Cheikh al Islam Baye Niass laaj nañ ko loolu la tontu woon gis yàlla mu ne gis leneen lu dul yàlla moo ñu jaaxal waaw waaye bu dee da ngeen bëgg a jàppee ne yàlla nag waaye ju ñuy jëmmal la rek fekk ko jàmmalaay wala fekk ko géejawaay wala fekk ko ndakaaru ne yàlla nga génn fa bàyyi ko fa loolu dafa jomb wax dëgg yàlla dafa jomb te wuyu mag ñi buñ ci demee sëñ Bay Jaxate am na fu mu ne ku gis boromam dootul gis boppam dootul gis moromam it dootul gis dara ko waxi dara waaw kon wax yu dëppoog tasawuf la waaye dafay am solo nga laaj ki koy wax fan la ko teg ba mu càmbar leeral su boobaa di nga xam ne lii sañoo ko weddi mënoo ko weddi parce que boo ko weddee moom mi wax moom ngay mujjee weddi waaw parce que nii ma ko waxee noonu la ko sëñ Bay Jaxate waxee te sëñ Bay Jaxate sëñ Tuubaa ko yar sëñ Tuubaa wax ko ci ay bayit yu bare am na fu sëñ Tuubaa wax ci benn ndénkaan yi si Abdou Lahad dajale man alima maana wujudihi taala ra'ahu fii kulli mawjudin waaye lan mooy charte bi mooy nga xam maanaay amuk suñ borom subhanahu wa taala mu ne ra'ahu fii kulli mawjudin lépp lu yàlla amal boo ko xoolee gis ci yàlla suñ borom subhanahu wa taala waaw maa ngi jégalu bu baax xam nga teg gi dafa gën a yomb samp
moo tax léeg-léeg da ngay bëgg vocal yi gàtt sax waaye pour mu gàtt du yomb faaw nga xaw a maa ngi jégalu waaye dinaa ko jéem sama kéemtalaay kàttan tey li ma wax ci bayit yooyu nga xam ne sëñ Tuubaa ko wax liñ ci mën a indiwaat ci alxuraan xam nga suñu borom nee na huwal awalu wal aaxiru yemu fa waaye da cee teg na huwa zahiru googu ci la bokk huwal awalu wal aaxiru wa zahiru wal baatinu huwa bi kulli shay'in alim zahir mooy lan zahir mooy lu feeñ war nañ ko mën a gis mais gis gi nag bu fekkee dañ ko bëgg di jëmmal saa su nekk bëgg a utal suñ borom jëmm te wax dëgg yàlla jëmm joo utal suñ borom rek da ngay xam ne lii yàllaa ko sàkk waaw parce que bu ko sàkkutoon du jëmm kon yàlla dafa set wecc ci yooyu nga xam ne dañ koy melal wala di ko dëkkal ci ruq wala di ko dëkkal ci barab mën koo gaw loolu dafa jomb suñ borom waaw waaye gannaaw zahir la wax dëgg yàlla ku am ay bët am xam-xam gindee ko ci suñ borom dëgg gis leneen lu dul yàllaay araam ci yow waaw dafay araam ci yow te loolu mën nañ koo tegtaloo ay waxi sëñ Tuubaa yu bare waaw donc loolu dafa mat a bàyyi xel yàlla wax na ci alxuraan ne fa aynamaa tuwallu fa sama wajhullaahi léegi nag am na firi biir ak biti kum neex nga firi ko firi biti nga xam ne moom la ñu bëree bëri xam moom la ñu bëree bëri miin waaw firi biti boo xam ne bu woyof la waaye firi dëgg koo xam ne borom xam-xam la buy dox ci tasawuf bokkul ak firi boobu leen fa aynamaa tuwallu fa sama wajhullaahi war na laa mën a jàppandalal foo jéng jëm doo ca gis ku dul jëmmi sa borom subhaanahu wa taala waaw yàlla képp doo gis keneen waaw mu jural la war maag yar ak teggin ci lépp lu mën a doon mooy li ñuy nettali ci tasawuf benn waay bu tàpp benn waay ne ko cay nitu yàlla bi kañ nga gëj a gis yàlla mu ne ko léegi la ma tàpp waaw mais ku xalaat da ngay jàpp ne daa yàllaal waa ji daa nangam dafa xam ne waa ji mënul dara laa xawla wala quwwata illa billah loolu dañ ciy yar jaam ba dafay yëg loolu waaw jëflante wut ak kenn ku dul boromam ci lépp lu mën a doon te fii la sëñ Tuubaa nekkoon moo tax mu ne wa am na ni la soara siwaaka waaw siwaaka moom kese képp moo tax bañ naa ko mbaaxaan moo la kalaamee dane fañ ma kalaamee mbaaxaan jotewu fa duñ ko gis waaw yàlla la ñuy gis waaw sama sëriñ waaw laajaat nga laaj bu am solo macha allah gis nga lan yooyu leen suñ borom da cee teg sart boo xam ne boo ko matalee mu mën a ne xam nga boo nee lan taraan yi mooy gis yàlla moom jomb na mënta nekk mais lan ñëwaat na ci alxuraan yàlla wax na ci alxuraan ne lan tanaalul birra lu mu ci teg xataa tunfiqu mimmaa tuhibbuun bu fekkoon lan tanaalul birra gi dañ koo tekkee ne moom gannaaw fee dafa wax ne lan taraan yi mooy gis gi du sotti mukk kon kay lan tanaalul birra buñ ko taawilee noonu kon ndaw njombe ndaw wax ju rëy waaye daf cee teg ne xataa tunfiqu mimmaa tuhibbuun bu ngeen jëlee li ngeen gën a bëgg daal joxe ko di ngeen am baax moom waaw kon sart bi mu ci teg ku ko matal birr mën nga cee jot yàlla dane lan taraanii waaye lan la ci teg walaakin unzur ilal jabal fa in istaqarra makaanuhu fa sawfa taraanii charte boobu leen nag ku ko matal war a mën a gis yàlla bu wér waaw waaye nag gis yàlla gi moom faaw da ngeen di bàyyi jëmmal bi yaakaar ne gars yi dafa am luñ gis kat ne yàllaa ngi ne dellu si waat di ko xibaar nit ñi loolu moo wérul waaw yonent bu gisut yàlla mënta woo jaam ñi yóbbu leen ci yàlla waaw mënta nekk koo gisut waaw xamoo ko amoo ci moom xibaar kooku koo ciy woo waaye gis gi du gisu jëmmal ne waa jaa ngi nii waaw su ko defee saa boo ko soxlaa fekk ko fa déedéet waaw déedéet donc loolu dafa mat a xam bu baax a baax ci biir waxtaan bi. sëñ Modou maa ngi lay ziare bu baax sëñ Modou da ngaa yàkkamti xam nga damaa njëkkee ci fi nga xam ne mooy suñu càll la ba noppi waaw ngir ngeen xam ne lii ñuy wax du ñun ñoo ko njëkk a wax waaye ku dem ci téere sëñ Tuubaa di nga ko ci fekk bu wér a wér ginnaaw gi nag ci lay soog a indi bokaal boo xam ne ci alxuraan laa sukkandiku waaw ci alxuraan laa sukkandiku indil la ko huwal awwalu wal aaxiru wa zaahiru waaw yàllaa ko wax waaw bu fekkee nag yow yàlla baatin la daa iman ci yow loolu sa tolluwaay la amul jafe-jafe waaw ñun tam bu fekkee gis yàlla gi lor a ngi ci alhamdulilah ndax wéetuñ ci wax dëgg yàlla nii ñu koy waxee gis nañ mu wéreeku ci téere sëñ bi wax dëgg yàlla te moom beesal si sunaa ko fi indi woon lil Mustafa nawaytu maa yujaddidu sunnatahul xaraawin ahmadu kon luñ sukkandiku ci yonent bi gis nañ ne sëñ bi moom léppam foofu la ko wéer kon bu nee moom day gis yàlla ci lépp lu mu mën a doon ñun tam loolu di suñ pas-pas alhamdulilah foofu lañ doon ubbee rek waaye fees dell ci alxuraan la def waaw fees dell ci alxuraan yàlla bu nee mooy ki njëkk mooy ki mujj mooy ki nëbb mooy ki feeñ ku feeñ ñu war laa mën a gis googu nag laa la wax ne boo yaakaaree ne jëmm ju ñuy gis la ne yàllaa ngi loolu yow yaa juum ci sa biir xel njort ne noonu lañ ko gisee fekk loolu dafa jomb waaw ni nga ko weddee lañ ko weddee loolu mooy li am bu dee ci xadis wax naa la ne yonent bi am na ñaan gum ñaan waaw antal awalu fa laysa xablaka shay wa antal axiru fa laysa baxdaka shay wa antal baatinu fa laysa duunaka shay kasa wa antal zahiru fa laysa fawqaka shay loolu suñu yonent bi saa sallam ñaan na ko yaay ki njëkk te dara jiituwu la yaay ki mujj te dara du dikk sa ginnaaw
yaay ki feeñ dara nekkul sa kaw yaay ki nëbbu ku dul yow amul fa laysa duunaka walis yow dara amul mais lii ku ko càmbar seetantal ko waratoo mën a gis ku dul yàlla sa borom ci lépp lu mën a donc lii la ak yeneen yoo xam ne yonti wax na ne ala kulli shay'in maa xalaa baatilan lu yàlla dañ muy neen waaw lépp lu yàlla dañ muy neen kon loo gis war nga cee mën a gis yàlla mi nga xam ne lu mu dañ muy neen waa cheikh bi xam nga lii laaj bi am na solo xam nga tey moom dafay tontu rek moom dafa ñëw pour werante mais man ñëwuma pour werante dañuy gindee konte moom fi muy waxee xam naa ko bu baax foofu dama ko cay jàppale yàlla ju ñuy jëmmal ci barab gis ko loolu ab jullit warta doon pas-pasam parce que dafa jomb xanaa loolu leer na la ca des mooy ñun bu fekkee gis yàlla gi ñuy wax wérul dañ gis sëñ Tuubaa bind ko ay yoon miraaran wax naa téeréb wakaana xaqan sëñ bi nee na ci gisul kudul yàlla suñu borom subhanahu wa taala huwa allazi lam ara gayruhu wala arahu fii shay'in hadda wana walla loolu ku jàng wakaana gis nga bayit boobu huwa allazi moom mooy ki nga xam ne lam ara gayruhu gisuma kudul moom ku jàng nuuru daare ni di nga fekk sëñ Tuubaa ne la wa anna ni lastu ara siwaaka man gisuma kudul yàlla suñu borom subhanahu wa taala yaa jaa'ilan hawaaya fi hawaaka yow mi nga xam ne yaa jël sama bànneex def ko ci sa biir bànneex indi naa beneen dénkaan loo xam ne mi ngi ci téere yoo xam ne sëñ Abdul Ahad moo ko dajale sëñ bi wax ci ne man alima maana wujudihi taala ra'ahu fi kulli mawjudin waaw képp koo xam ne xam na maanaay amuk suñu borom subhanahu wa taala lépp lu mu xool gis ci boromam lii sëñ Tuubaa wax na ko waaw wax dëgg yàlla moom kay bu fekkee am na fu sëñ Tuubaa wax ne yàlla kenn du ko gis kay nañ ci dimbali c'est ça nañ ci dimbali du ko indi fenn moo tax ma teel koo wax ne ko gis nga lii ñuy waxee mooy dëgg lixsaan waaw dëgg ixsaan nga xam ne mooy rafetal dëgg mooy bañ a gis sa bopp bañ a gis sa morom te gis yàlla mi borom jaam waaw lii la ñuy wax waaw li sax ma ne ko nag da ngaa jëmmal maanaam da ngaa jàpp ne ñun nii ñuy waxee dañoo jëmmal yàlla joo xam ne dañ koo fekk ci barab ñu won ñu ko léeg-léeg nga dégg ko ne yàlla yi daa am ay jinne yu ñu leen won ak nangam parce que jàpp na ne buñ nee gis rek moom li muy xalaat mooy daa am loo gis rek génn ne yàlla ngoog déedéet dañ lay yar rek tasawuf kuñ ci yar yéegee la dootoo gis ku dul sa borom subhanahu wa taala mu jural la yar jural la teggin jural la war ma ju mat sëkk nag sa digganteeg mbooleem mbindee fi xataa say noonu parce que da ngay xam ne xalaxakum wa ma taamaluun waaw yàlla bind ay jaamam bind la ñuy jëf kon ku xool jaam war cee mën a gis yàlla bu wér ku xool jëfi jaam ñi war cee mën a gis yàlla bu wér bu fekkee feebaroo na lii la ñuy wax. waa cheikh bi sëñ Modou xam nga sëñ Modou li nga wax nii ci falama tajala rabbuhu lil jabali ja'alahu dakkan xam nga loolu yow sa déggin nga ci indi waaw yow yaa taawil ba jàpp ne Moussa gisu ko mais jabal googu yow yaa ko tekkee bu la neexee nga jàpp ne montagne bi la waaw montagne bi la mais man jàpp naa ne xolu yonti yàlla Moussa la waaw jabal googu dëgg xolu yonti yàlla Moussa la falama tajala rabbuhu lil jabali ja'alahu dakkan wa xara Moussa waaw yàlla suñu borom dafay lépp yow nag bu la neexee déggee ko noonu ba taawil ne Moussa gisul waaye gis nga ko ba mu jógee dana ko subhaanaka waaw tubtu ilayka tubtu mooy baatu inaaba dellu si ci yow ne ko ana awwalul mu'minin maa ngi ki jiitu ci ñi nga xam ne ñoo la gëm loolu boo demee ci suufiyanke yi dañ koy taawile ki yàlla feeñu nga xam ne léppam delloo na ko boromam day dox ci fànnaaw Moussa bi mu naan awwalul mu'minin boobu yonti yàlla Ibrahima jaar na fi ba jàll yonti yàlla Adam jaar na fi ba jàll kon lu ko jiital jàkkaarloog boromam gisatul kenn ku dul moom ñun nii lañ koy déggee xakka sa moo tax aaya bi mën nga koo jëfandikoo dàq waaye mën nañ koo jëfandikoo saxal waaw te aaya yi man indiwuma ko lu dul ngir wane ne lan gi mu waxoon ne bu dàqee dàq na ba faw bu fekkee dafa dàq ba faw kon yàlla bu nee lan tanaalul birra kon nañ jël birr sànni ko fële xam ne kuri jullit jomb na la te loolu muy musiba waaye bi mu nee lan tanaalul birra hattaa tunfiquu la ci teg mimmaa tuhibbuun waaw su fekkee infaq gi daal am na su boobaa nag al birru moom di ngeen ko am su ko defee li suñu borom wax fee it da cee teg sart walakin unzir ila jabal fa nistakara makanahu fa sawfa taraani waaye nag bul fàtte ne alam tara kayfa daraba llaahu masalan yàlla day junj di lépp junj yi nag da nga koy dégg waaw yàlla kum feeñu sa xol dootoo gis ku dul sa borom subhanahu wa taala waaw moo tax Sëñ Tuubaa ne woon imaayatul xalbi daa'un waaw laa dawaa lahu ilaa duxulu lazama waa lazi zalama waaw kuñ fóot sa xol ba mu seet loo xool gis ci sa borom subhanahu wa taala waaw ay yonti yàlla Moussa boobu loolu képp la dëggal waaw yow nag neneen noo ko déggee loolu sa déggin la doxal ak moom fa ilaa alhamdu amul benn jafe-jafe waaw waaye boo ko jëfandikoo dàq ñu jëfandikoo ko saxal bu wér waaw waaye jàppal ne yàlla ju ñuy jëmmal di ko gis amut waaw yàlla sa xol la lay feeñu
waaw sa lépp di yàlla kese biir ak biti sa bët yii nga xam ne mooy bëti zahir yi loo ca xool gis ci sa borom subhanahu wa taala moo tax dégg nga la sëñ Bay Jaxate wax waaw ku gis boromam dootul gis boppam dootu gis moromam it kasa bi rek la yaa oustaz déggoo ma ne la jëmmi yàlla ju ñuy fekk ci barab xam nga daaru duniyaa bi ñu nekk gis fi jëmmi nit li tax muy mën a ne mooy nit dafa xaj ci alam bi doomu aadama mën ko faa fekk ne kat diwa ngi nii bàyyi ko fa ba ko fa loolu nag bu dee suñu borom daf koo jomb waaw xam nga yàlla ki nga xam ne dafa peeg lépp manqué wul fenn kooku du ku ñuy gis ci benn barab bàyyi ko fa ne yàllaa ngi nii déedéet dañ lay yar yéege la ba dootoo gis ku dul moom loolu boo seetloo vocal yi may wax yëpp maa ko ciy baamu parce que jëmmal bi moo tax ñu baree bari dàq gis yàlla te buñ ko dàqee dañ koy dàq gu méttee ba mel ni sëñ Tuubaa jàngale wu ko wala góor yàlla yi fi jaar yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxul lu ko tegtale loolu moo wérul mais jëmm ju ñuy gis nii nga xam ne ab camion lay doon espace ak temps bi mën koo peeg ba nga mën ko faa fekk gis ko ne kat gis naa camion diw sàngam ak nangam yàlla suñu borom loolu daf cee set wecc waaw waaye nag tey tasawuf guy dàq gis yàlla lañ xamut moo wérul gis yàlla gi ngay dàq kay mooy jëmmal yàlla gis ko loolu moom dañ koy dàq ni moom ak ku mën a doon dañ la ciy jàppale waaye nag wax dëgg yàlla nit ki war nay mën di gis boromam saa su nekk ba bëtam du ci teggu ci lépp nag loolu ku xool sa bopp war koo mën a gis wa fil ardi ayatun lil muqinin wa fi anfusikum afala tubsirun yàllaa ko wax aaya mooy lan siiñ mandarga waaw kaaw téefu suñ borom yàlla nee na bu ngeen xoolee suuf si gis ko ci kam min ayatin fi samawati wal ardi yamuruna alayha wa hum anha muhridun waaw ñaata aaya la ñuy romb waaw duñ ci gis yàlla ci dara fàtte ko dëdd ko loolu yàlla ñu ci jaaji te doomu aadama yi lay waxal ci alquran la ne waaye du ñëpp nag am na ci ñoo xam ne seen farlu ak seenu defaru dimbali na leen ba nga xam ne jomb nañoo gis keneen ku dul seen borom subhanahu wa taala lii mënul wax ba dàq ko sëñ Modou Mbacke loo xarañ sa xam-xam lu mu bari lii mënoo wax ba dindi ko te da nga ciy tuuti parce que lu tax ku la ëpp xam-xam fuuf gën laa dëppoo ak sunna ak alxuraan da koo saxal muy Cheikhuna Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasul ak ñeneen ci suuf yankee waa sëñ Modou yow damaa yaakaar ne da ngaa déggul wolof xanaa sëñ Modou yàlla bu nee maa feeñ kay xanaa lu nëbbu lañ mënta gis waaw léegi nag suñ borom daa am ci ñun nëbbu moo tax Cheikh Saba Diarra Mbaye sëñ Tuubaa ko yar waaw sëñ Tuubaa ko yar waaye wax na ko waaw dafa am ñoo xam ne mënuñ koo gis am ñu ko mën a gis ñii di ko gis ñii duñ ko gis waaw mooy ña ko réeréeg ña xam waaw nii la ko waxee waaw ñii mën nañ koo gis ñii mënuñ koo gis léegi nag ku ko mënta gis daa nëbbu ci yow kasa daa nëbbu ci yow bu wér ki ko mën a gis nag daa feeñ ci moom lu feeñ lañ mën a gis te yàlla nee na maa feeñ léegi lan nga bëgg ñu waxaat ko ci maanaam feeñ gi daal daawul bëti ko nëbbuwaat ba yow mënoo koo gis waaw yow boo ko mënta gis neen mënuma koo gis dañ la koy nangul waaye nag am na ñoo xam ne mën nañ koo gis te ci biir ñi ko mën a gis Cheikh Samba Diarra Mbaye mii ma lay wax sëñ Tuubaa ko yar lii du gan ci yoonu murit du ci gan loolu laa bëgg nga xam ko moo tax ma indi la sëñ Mbay Jaxate fu mu ko wax sëñ Tuubaa moom wax na ko miraaran moom waaw miraaran ay yoon ci xasidaam waaw yow miy dàq kay yow kay indil dàq rek ne la moo ci wéradi moo tax ma teel laa gàttal ne la bu dee da ngaa yaakaar ne dafa am benn waay duñ fekk ci ruq wala leer guñ fekk ci ruq mu feeñu ñu ne yàllaa ngoog su boobaa jàppal ne sa xalaat ak sa njort moo la nax te inna ba'da zanni ismun yaa njort ci gaa yi lu amut waaw gis yàlla buñ ko waxee loolu taxul ñuy wax parce que loolu dafa jomb wax dëgg yàlla mu xaal la dafa jomb. waaw cheikh bi sëñ Modou gis nga da nga may waxal lu ma wax xam nga tey waxtaan dana am solo lool mais da nga may waxal lu ma wax xam nga waxuma ne sëñ Tuubaa da ne da ngay gis yàlla jëmm ak jëmm nii waxuma loolu waaw loolu waxuma ko benn yoon sëñ Tuubaa sax dafa waxut loolu far waaw huwa lazi lam ara gayruhu gisuma ku dul moom loolu laa fi wax boobu ba léegi gis nga faaw ci sa xel mi nga fexe dindi jëmmal bi ngay jëmmal yàlla ba yaakaar ni gis gi noonu la demee waxtaan wi soo ko am solo waaw idraak tey da ngaa bëgg a weddi rek waaye idraak mooy ixaata waaw xam nga ne suñ borom kenn du ko peeg idraak dafa jomb waaw kon idraak googu bu ko tekkee gis waaw bu ko tekkee gis yàlla suñu borom kenn mënu koo peeg waaw xam nga téere mu fassir yi lan la ñuy tuddee idraak huwa allazi ca aaya ba sax laa tudrikul absaar wa huwa yudrikul absaar wa huwa latiful xabiir waaw ixaata kenn mënu koo def suñ borom subhanahu wa taala bu ko tekkee gis waaw peeg suñ borom la waaw peeg suñ borom ku ne tëlee na ci waaye sëñ bi li mu wax dafa leer gisul ku dul yàlla ñun tam loolu képp lañ la wax moo tax ma yàlla jëmmal bi da nga koy dindi ci sam xel waaw soo bëggee waxtaan wi avancé mu am solo
waaw mais boo yaakaar ne dafa am lu jëmm lu ñu fekk foofu xool ko génnaat ne yàlla ngoog loolu saway du demewut noonu loolu dafa jomb loolu boo ko weddee ñun ngay jàppale ci weddi bi ni nga ko weddee lañ ko weddee waaye mënoo wax ba dindi ne sëñ Tuubaa waxul ne dafay gis boromam saa su ne demal ci waxtaani sëñ Alaaji Mbàkke yim dajale waaw yim tuddee waxtaani Sëriñ Tuubaa am na ci boo xam ne baytu arab la da koy indi ci wolof sëñ Tuubaa dane boo dee gis yàlla ci lu ne mu di la bindal yiw ci lu ne ndax moo bind lu ne loo ko gis mu def ko buntu bu lay àggale ci moom loo ko gisul mu def ko kiiraay buy dox sa digg ak moom wal iyaazu billah la ko tëjee wal iyaazu billah waaw lii mënoo fexe ba dindi ko waaw mënoo fexe ba dindi ko boo ko dindee yow ak sa dégg nag sa gisin wéyal ak moom waaye ñun ni ko sëñ Tuubaa waxee bindee ko ni noonu lañ ko jàppee te yàlla defal nañu tawfeex ba moom la ñuy dund te ci la ñaan yàlla faatu itam yow bu la neexee weddil dindil waaye mënoo wax ba raa wala ara du gis gis la gis yàlla bu wér idraak nag mooy ixaata dafa jomb moom yàlla kenn mënu koo idraak yàlla kenn mënu koo ixaata itam waa cheikh bi loolu kay des na ci moom waaw loolu des na ci moom yow bu la neexee weddil lii kat jàpp naa li yonent bi wax te mu wuuteeg lii waa ji wax dëgg yàlla dana tax man du ma ko jàpp loolu la di wa in tanaaza'tum fi shay'in farudduuhu ila llaahi wa rasuul waaye gis nga dafa bëri ñoo xam ne ni ngay déggee ne yonent bi lii la wax ba nga jàpp ne dafa wuuteeg wax bëri la nga waroon a gën a jëfandikoo mooy kalaamul awliyaa izaa dahaaka yaa balit fa xul kama xaala Zaki Abdul Wadud su boobaa nga roy Abdul Wadud sax moo gën parce que ku sëñ Tuubaa yar ba noppi ca moom la mu wax te mu dëppoog lu sëñ Tuubaa wax mënoo gis lu yonent bi wax lu wuuteeg moom xëy na kay ni nga koy déggee ak ni nga koy gisee mooy waroo waaw sa dégg nag sa gisin mooy waroo bu wér a wér a wér a wér waaye ñii juuyoowu ñëw yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waaw gis yàlla gi ñuy wax moom laa la wax ne du yàlla du ñuy jëmal fekk ko ci barab dañ lay yar yéege la ba doo gis ku dul sa borom subhanahu wa taala waaw loolu rek la waaw loolu rek la loolu yonent bi weddiwu ko fenn waaw fenn fu mu ko weddi amul al ihsaan rek wax na ko anta abudallaha ka annaka taraahu xam nga ka annaka mooy dafay mel ni waaye daf ne fa in lam takun taraahu waaw fa in lam takun taraahu boo nekkul di ko gis fa inoo yaraaka moom mi ngi lay gis loolu doy na ci dalil moo tax nag boo gisee loo xam ne waaye da ko wax mu war a wax yonent bi bu dee nag dafa nekk lu sax lu wér loo xam ne kii ni mu waxee da cee juum jàpp ne daa juum nga indi li yonent bi wax waaw waaye léeg-léeg nag da ngay firee waxi waaye mooy tax nga yaakaar ne daa juuyoo ak yonent bi waaw loolu bëri na ñoom daal lool sax. waaw sëñ Modou maa ngi lay ziare bu baax maa ngi jégalu waaw sëñ Modou jëxërën lan lay tekki jëxërën xanaa xam nga li muy tekki wax dëgg yàlla nit ki war naa mën a gis boromam jëxërën gi mooy bir waaw ba mu leer ba mu feeñ mais lu feeñu duñ ko gis loolu rek la di mais bu dee nag jëxërën googu dalaa bëgg a yóbbaale nga bëgg koo jëmmal moom laa lay wax toujours ne la loolu sawaay loolu dafa mën a wut waaw dafa mën a wut li ko dàq ci alxuraan dafa bari li ko dàq ci sunna dafa bari loolu nag nit ndax dana jàng Mawaahibul Quddus jàng Tazawudu Subaan jàng Masaalik jàng nangam ak nangam xool alxuraan mu dàq dara mu di ko saxal loolu war ngaa xam ne mënta wér waaye suñ borom nag wax dëgg yàlla dañ koy gis ci mbir bu mu mën a doon di ko gis ci jëmm ju mu mën a doon mais suufiyanke bu fekkee lii nekkul ci moom la mooy nekk ci moom lan la war a dund lu dul lii bu ñuy wax tarbiya wa tarxiya ci diggante jaam ak borom lii kese la sëñ Tuubaa am na fu mu wax ne àgg ñaar la àgg ci yàlla ak àgg ci lu dul yàlla mi ngi ci xikmatu Cheikh Ahmadou Bamba sëñ Tuubaa nee na ku àgg ci yàlla du gis ku dul yàlla ku àgg ci leneen la du gis lu dul la muy gis mais lii la mais yow dafa am nooy déggee mbir ci sa biir xel weddee ko noonu nga yaakaar ne ki wax loolay pas-pasu waxam mënta nekk loola ni nga ko weddee noonu la ko weddee waaye nag kuñ yar yéegale ci sa diggante ak sa borom loo ne jàkk doo ci gis ku dul sa borom subhanahu wa taala te li ko lay leera ko ci alquranul karim ci sunna yonent bi kenn xamut nu mu toll waaw bari na loolu dara du ko dindi waaw moo tax gis nga ka annaka gi ak fa in lam takun taraahu gi da nga ciy taxaw waaw da nga ciy taxaw man ni ko yonent bi saa waxee noonu laa la ko waxee dane ka annaka taraahu dafay mel ni yaa ngi koy gis xam nga loolu mooy xaaj bu njëkk bi waaye ñaareel bi lan la wax fa in lam takun taraahu waxul fa in lam takun ka annaka taraahu dane fa in lam takun taraahu fa innahu yaraaka gi jàppandi na waaye nag charte bu mag bi mooy fa in lam takun taraahu gi fa in lam takun taraahu gi tekki ko waaw dafa wax yoo xam ne dafa bëri luñ ci mën a jàngat par rapport ak sa tolluwaay moo tax nii ma ko waxee nii ci vocal bi noonu laa ko waxee woon sànq yonent bi dane ka annaka taraahu loolu la njëkk a wax day mel ni moom ngay gis waaye nag fa in lam takun taraahu waxul fa in lam takun ka annaka taraahu dane fa in lam takun taraahu fa innahu yaraaka kon kay taraahu gi mën naa nekk moo tax sëñ Tuubaa wax ko moom la ñuy wax nag moom képp la ñuy wax
c'est que sëñ Modou fi mu ne yaa ngi génn sax jotaay bi ak waxtaan bi xam nga dëgg moom yow waxal say wax ñun tam ñu wax suñuy wax su ko defee ñiy déglu ñoom ñooy settantal xool li gars yi wax kenn ku ne am nga sa am nga saw gisin waaw bu la neexee nag yow nga moomale sa bopp dëgg gi waaw ñun tam jàpp nañ ne lii ñuy wax dëgg la ci ñun te wóorawuñ ci ak sëñ Tuubaa wóorawuñ ci ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam wóorawuñ ci ak alxuraan biñ dalee wax ba léegi loolu la ñuy jéem waaw loolu la waaw faarifil xaq taarif ahla waaw da ngay xam dëgg su boobaa di nga xam ki yor dëgg ki ko yorul amul sax ma dem te ñëw su ko defee ñiy déglu ñi ngi ak seen nopp am xel am xam-xam te gëstu ni ñun ñëpp te xëy na sax ñun ñiy wax ñoom ñoo ñu gën a xam li ñuy wax fuuf waaw gën ñu koo yëg léegi yow bàyyil ñu nekk seen sago rek waaw jarul ngay jéem a ñëw ne dëgg yaa ko yor yow wax nga say wax que ça bàyyil ñu tam ñu wax suñuy wax te li ñuy wax dañ koy dëggal ci waxi mag ñi waaw dañ koy dëggal ci waxi mag ñi dëggal ko ci waxi sëñ Tuubaa waaw te teel naa laa wax ne bu dee da ngaa yaakaar ne daa am leer gu ñu feeñu ñu ne yàlla ngoog loolu sa xalaatu bopp la sa xam-xamu bopp la demeewut noonu waaw indil na ne sëñ Tuubaa nee na gisul ku dul yàlla waaw indil na ne alxuraan ñaata yoon la wax ne samay aaya ngi ci kaw suuf xool leen aaya mooy lan mooy mandarga mooy kawteef aaya bu ko tubaab daf koy tekkee signe un signe boo xam ne boo ci xoolee war a mën a gis nag borom signe bi kan la mais lii lu ko gën a jàppandi kay amut waaye nga bëgg a taxaw ci ne rek gis yàlla nangam sangam waaye saxut gis yàlla gi saxut kay leeral naa ko yàlla ju ñuy jëmal fekk ko ci barab gis ko saxut waaw loolu ni nga ko weddee lañ ko weddee waaye tasawuf nag kuñ ci yar yéege la wax dëgg yàlla leeral naa sànq ne Baye Niass biñ ko laajee ne ko ndax da ngay gis yàlla danay gis leneen lu dul yàllaa ko jaaxal loolu ñun fa lañ taxaw gis leneen lu yàllaa ñu jommal lu ko génn lu ñu war a wax ne lii moom ku ci xool waru cee mën a gis suñu borom subhanahu wa taala anam lan moo nëbb yàlla ba mënuñ koo gis ci lépp lu mën a doon ah kay te alxuraan da koo dëggal xadis yonent bi dëggal ko ala kullu shay'in maa xalallaahu baatilan loolu yonent bi saa sallam moo ko wax indi nga yaay Aïcha li mu wax ci rañaan gi loolu leneen la loolu mbiri rañaan la Aïcha am na lu mu ci wax suñu yaay jooju leen radiyallahu anha waaye Ibn Abbas am na lu mu ci wax Abbas nee na yonent bi saa sallam gis na boromam ci rañaan gi yooyu ay ixtilaafu ulama rek yow nag bu la neexee tànn yaay Aïcha ngir bëgg a dëggal say wax waaye ñun Ibn Abbas li mu wax loolu la ñuy saxal kesa nee na yonent bi saa sallam gis na boromam subhanahu wa taala waaw sama sëñ Modou yow gis nga da ngay hors sujet laa lay wax moo tax gis nga vocal bi ma njëkk a dugal dama laa teel a leeral ne la bu dee da nga yaakaar ne gis yàlla gi ñuy wax mooy yàlla ju ñuy jëmmal xam nga loolu dama la ko teel a wax gis yàlla googu leen ni nga ko weddee lañ ko weddee loolu ñaata yoon laa koy baamu loolu dafa jomb sa gëstu ni mu la ko mayee nga dàq ko sa xam-xam ni mu la ko mayee nga dàq ko sa xel mu rafet rek ni mu la mayee nga dàq ko noonu lañu ko suñu xam-xam ak suñu gëstu ak suñu xel mu rafet mayee dañ koo dàq saxut mënta wér Sëñ Tuubaa jàngalewul loolu fenn waaye lim jàngale mooy ñu yar la ba ngay gis yàlla jëhërën ci lépp lu mën a doon saa lii mën nga koo dindi ba pare nga bëgg a wax ne indiwuñ dalil bu la doy loolu amul problème mais yàlla suñ borom wax na ci alxuraan ne maa leen bind li ngeen di jëf bu dee yàllaa ñu bind li ñuy jëf ku xool li yàlla bind ak li muy jëf te yàlla bind ko waroo cee gis yàlla loolu mooy benn yàlla wax na ne samay kawtéef mi ngi ci suuf si samay aaya wa fil ardi ayatun li muqinin wa fi anfusikum ak ci seen boppit nag afala tubsiroon xanaa du ngeen gis lii la ci yàlla teg yàlla wax na ci alquranul karim suratul baqara fa aynama tuwallu fa samma wajhullahi inna allaha waasiun alim fu ngeen jéng jëm sama jëmma fa ne jëmm yàlla nga fa loolu lay tekki kasa ak yeneen kam min ayatin fi samawati wal ardi yamuruna alayha wa anha muhridun kasa ñaata aaya ñoo nekk ci asamaan si suuf si yoo xam ne saa su nekk ñi ngi koy romb di ko dëddu mais nag kuñ yar jaawaay saa waay ci tasawuf gis yàlla doo ko weddi xalaatoo ko sax amaa nag jëmmal yàlla gis ko ci benn ruq génnaat ne yàllaa ngoogu loolu saa waay ñu bëree bëri ñiy weddi yàlla foofu lañ taxaw te yow miy wax foofu nga toog foofu nga taxaw di wax foofu nag wérul mënta sax ni nga ko dàqee lañ ko dàqee waxuñu wax jooju moo tax ma yàlla defaraatal sa wax ak sa kàllaama bu ñëwee gis yàlla jëhërën yow yaa koy déggee ne gis yàlla comme ni ngay gisee sa buntu kër wala buntu ventilateur ni mi ngi nii gis ko jëhërën yow yaa jëmmal yàlla noonu mais ki wax loolu du pas-pas waxam loolu xam na ne mënta ne moo tax ma indil la ni ko sëñ Bay Jaxate waxee waaw ku gis boromam dootul gis boppam te dootul gis moromam mi te dootul gis daraa ko wax waxi dara moo tax ba yàlla ku ko am yaru te kenn du ko am te amulub sëriñ ndaxam ko xam du weddi jile wax nii la ko sëñ Bay Jaxate waxee lii nag mënoo wax ak a wax ba du sax ci diine la saxul ci diine te mooy gis yàlla ju ñuy jëmmal ci barab loolu ni nga ko weddee lañ ko weddee kenn waxu la ko fi amul kenn ko naan gis naa yàlla mu yàlla foo ko fekk ak noo ko gisee ak nu mu mel ak ba mu indi la ci lu leer amul parce que mënta ne dafa jomb
waaye nag gis giñ ko gis moo leen jural yar ak teggi nag njub gu mat sëkk ak wormal ku yàlla bind te jëm yàlla képp tax waraa i fii kulli xalqin xaq man xalaqahu sëñ Tuubaa ko jàngale ci nëf ju gis yàlla tax ñu mën a dund loolu mbindeef mu ne ngay sàmmante àq yàlla ci moom te àq yàlla boo ko dindee ci mbindeef lu ciy des mi ngi ci Masaalikul Jinaan dara du ci des dara kon nag ku yëg lii wax dëgg yàlla war a mën a ma gis yàlla ci lépp lu mën a doon moo tax may la sëñ bi nee na boo dee gis yàlla ci lu ne mu di la may yiw ci lu ne di la ko bindal loo ko gis mu def ko bunt bu lay àggale ci moom loo ko gisu mu def ko kiiraay buy dox sa digganteeg moom lii mooy wax ji lii mooy wax ji lii mënoo koo dindi mënoo ciy dindi xaraf parce que ku la ëpp xam-xam gën la ko rafet la gën laa bëgg yonent bi fuuf gën laa jeex ci moom moo wax lu dëppoog moom huwa allazi lam ara gayruhu wa annani lastu ara siwaka man alima maada wujudi taala raahu fi kulli mawjudin lii mën nga koo dindi te sëñ Tuubaa wax ko sëñ Modou xóotalal sa dégg-dégg bu baax a baax wax dëgg yàlla waaw parce que tey bu fekkee suñ borom dafay wax ne bu ngeen xoolee ci kaw suuf samay kawteef yow kawteef yow déggoo ko lu dul ay mu'jiza ak ay kéemaan yoo xam ne yonent yi alayhimu salaam ñoo ko fi defoon yow noonu nga ko déggee mais yow kawteef yooyu mi ngi fi ba léegi ba bisu yàlla tey bii ay kaw fii kulli shay'in ayatun tadulu ala annahu al-wahid li wax nit yàlla la yoo xam ne ni mu siiwee ci téere tasawuf fi kéemaan la wa fii kulli shay'in mbir yëpp bu mu mën a doon ayatun waaw kawteef la boo xam ne taddulu ala anul waaxid mi ngi tegtale ne yàlla suñu borom kenn képp la xataa yow mii sa kàddu gii di jib waaw sa kàddu gii di jib bu ma ko dégloo waruma cee dégg ku dul suñu borom subhanahu wa taala waaw moo la bind li ngay wax ak li ngay jëf ak nangam sangam mais yow xeetu déggin wii boo ko génnee ci pas-pasu jullit lu ciy des kan moo am kàttanu jox boppam kàddu kan moo am kàttanu bind làmmiñ kan moo am kàttanu bind bopp xel ak xalaat ak nangam kawteef yaa ngoo mais loolu ku ci xool càmbar ci dëgg-dëgg doo gis ku dul suñ borom subhanahu wa taala ci loolu noonu nga koy toppee moo tax ñu ne la bul xalaat yàlla sëñ Tuubaa sax indi ko ci Masaalik mu dëggal hadiis Yonent bi sallallahu alayhi wasallam waaw bul di xalaat jëm ci sa borom waaye xalaatal mbindeef yi ngay xool di gis yàlla bu wér a wér gis gu yéeme boo xam ne bu ñëpp weddi woon yàlla sañoo ko yow parce que nim feeñee ci ay mbindeefam kéemtaan la waaw mbooleem mbindeefi nag yëpp asamaan si kawteef la suuf si kawteef la waaw nit du dëgër fit mukk ba ne mën a gannaaw du moom kon kan la suñ borom kon war nga ci mën a xool gis yàlla donc lii la ak yeneen yoo xam ne luñ lay gën di yar ngay gën di yéeg di gën a gis sa borom ci lépp lu mën a doon waaw mu jural la wegar goo xam ne war ma joo xam ne tasawuf suufiyanke yi lii leen tax a baax sëñ Tuubaa wax na ko ci benn bayit fa kullu man arafa billahi al karim waaw fan ya fiihi bi shuhudin la yarim sëñ Tuubaa nee na képp ko xam suñ borom subhanahu wa taala képp ku ko xam moom suñ borom subhanahu wa taala fan ya fiihi jeex tàkk ci moom bi shuhudin la yarim shuhud googu mën nga ko tekkee ci gis goo xam ne amul fu mu dog lépp di seede amuk yàlla mais bu bëggee teggee mbiri ay kawtéef la wala ay karamaat la yoo xam ne karamatul ayni la yooyu ngay gis ci yàlla yéemu ci yàlla yow loolu sa déggin day gàtt lool lu dul karaama yi suñ borom lu dul kéemtaanam di aw kawtéefam ci kaw suuf newu fi waaw moo tax waa ji ne la wa fi kulli shay'in ayatun tadulu ala anwal wahid kullu shay'in la wax dara ko génnul loolu nag buñ ñu yaree ci tasawuf loolu la ñuy dëggal ne ni may gisee yàlla ci xar bi wala ci bëy bi wala ci nit ki wala ci lu mu mën a doon kéemtaan la yàlla nga ciy gis tekkiwut ne nag la ngay gisee yàlla déedéet li mel yonent yàlla Moussa yàlla feeñ na ko ci garab tekkiwut ne garab gi mooy jëmmi suñ borom déedéet da koo feeñu ci garab gi yàlla nag ak saa boo ko yëgee xam ko di ko dund bu wér a wér ci lu mu la dul feeñu amul da nga koy gis ci lépp yëg ko ci lépp moo tax sëñ Tuubaa ma wax la ne la aayab wallazina jaahadoo fiinaa lanahdiyannahum subulanaa da ka daan tekkee ne boo dee wut yàlla ci ku ne di ko wut ci fu ne di ko wut ci lu ne dina jàpp sa loxo ni la maa ngi nii waaw ku yàlla ne maa ngi nii doo ko gis boo ko gisutoon di nga ko mën a wut ci ku nekk ci fu nekk ci lu ne waaw gis gii rek la waaye bàyyi jëmmal bi bul yaakaar ne benn affaire buñ jëmmal lañ dem xool ko génn fa ne yàlla ngoogu leen sa waay kañ ngay dégg wax ji ñaata yoon laa ko bamtu sa tontu yëpp loolu ngay tontu te loolu saxut ni nga ko weddee lañ ko weddee waaye nag bul weddi di gis yàlla ba bëgg koo maas nur gi ne kenn du ko gis déedéet kon nga weddi sëñ Tuubaa nee na gisul kudul boromam gisul kudul yàlla waaw loolu du dañ mukk ci tasawuf suufi yanke bu noppee gis yàlla lu muy gis gumba lay daal doon te gumba du am gërëmal yàlla wax dëgg yàlla ku gisul yàlla ci mbir doo ci sant yàlla doo ko ci gërëm waa sëñ Modou neel xool mbir di ci gis yàlla rek waaw neel xool mbir di ci gis yàlla rek du question sax jàngat waaw wala nangam sàngam xool mbir di ci gis yàlla la da ngay xool mbir di ci gis yàlla suñu borom subhanahu wa taala vocal bi mujj loolu la ci leeral
moo tax ma ne bul fel gémmiñ te xamoo la muy wëliis da ngay dégg tell ne damm na fekk demeewut noonu wax lu mu neex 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 dégg ko dàq moo tax ma ne la li ñuy lay wax mënoo koo dindi parce que boo ko dindee yow damay jàpp ne sa xam-xam des na sa gëstu sëñ Tuubaa itam des na bu wér a wér a wér parce que yaa ngi dindi loo xam ne ñun pas-pas biñ koy waxee sëñ Tuubaa ñu ko dëggalal parce que ki ñu ko jox sëñ Tuubaa ko jox mu jottali ko te du waroog moom dane woon sëñ Tuubaa jéego ba gudd na lool te bar waaye fas yéene naa fu mu teggee tànk ma teg fa sama tànk moo tax duñ la wax mukk lu wuteeg njàngaleem sëñ Tuubaa ni ki nga xam ne sëñ Tuubaa it wutewul ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci dara wa ma abaahu yaabaahu wa ma yaabaahu abaahu moo ko wax kon da ngay gis yàlla ci mbir bu mu mën a doon bi ma fi duggee ba léegi loolu laa lay wax waaye yàlla ju ñuy jëmmal di ko gis loolu dafa jomb waaw nit nag mën na ni gis yàlla rek nga dégg ñu ne yàlla dañ naan gis yàlla jëmmal nañ yàlla nangam sangam loolu saa waay mënta ne wax dëgg yàlla mënta ne moo tax xoolal fi nga taxaw bu baax a baax a baax a baax waaw dalil yi ngay indeeg la ngay weddee gis yàlla gu saxut googu loolu ni nga ko xamee lañ ko xamee taxuñoo jóg defuñ gis googu dafa jomb mënta ne waaw bàyyil xel loolu waa cheikh bi xam nga yow yaa bëgg a indi baatu jàngat yow ci sa bopp yaa bëgg a indi baatu jàngat mais yow ci sa bopp yaa ngi wax gis yàlla te wax dëgg yàlla mi ngi ci say vocal génnuñ Maodo bi de Maodo ba léegi ñi ngi ci gis yàlla lañ ne mais gis yàlla goo xam ne yow bi nga bëgg ñu wax ci boobal gis nga boobu moo wérul boobu mënoo wax bañ laal ci araf parce que xam nga ne boobu moom kàmb la goo xam ne ku ci taxaw daanu te taxawuñ ci yow ci sa xelum bopp yow yaa jàpp ne yàlla bi na la gis naa yàlla dafa am lu jëmm lu ko feeñu mu bàyyi koo fa gis loolu ne gis naa yàlla yow yaa jàpp loolu sa pas-pas la yow man nag ba ma duggee ca saasa laa la dajji lool ne loolu wérul amul yàlla bi dañ koo yar ci tasawuf yéegee ko àggale ko ci boromam dëgg àgg mu jural ko la sëñ Tuubaa wax ne ku àgg ci yàlla du gis ku dul yàlla ku àggut ci yàlla ne du gis lu dul la muy gis kon nag ku àgg ci yàlla war nañ mën di gis yàlla ci lépp lu mën a doon man ba fi duggee ba léegi li daa lay wax di te li ma ci jublu mooy leeralal la pas-pasu gaa yi buñ ñee gis yàlla li tax ñu koy wax waaye am maa yàlla ju ñuy fekk ci barab nag ne wuy yàllaa ngoog nag sëñ bi loolu xel da koo nanguwut mën a wut ci kaw suuf ci gis yàlla lañ ne ba léegi waaw ci lañ ne de dafa leer nañ lii mënoo koo dindi ñu la gën a tedd foofu ëpp la xam-xam ñoo ko saxal ci nit yàlla nag yoo xam ne duñ war a yonent bi ci dara waaw allahuma amin ci ñaani am na solo waaw ñu itam ñu ngi lay sant bu baax ci labirante gi waaw loolu dong lañ ci jublu woon waaw kese nag loolu képp lañ ci jublu woon te yàlla defal nañ ci tawfiix waaw sant yàlla bu baax a baax xam nga coow li lépp li koy faral di jur mooy dañ lay wax mbir rek nga am yow noo ko déggee ci sa bopp daal di koy weddee noonu daal di ciy wax yoo xam ne mën naa doy waar lool waaw parce que fi mu ne ku weddi gis yàlla taxaw ci taxaw bu rëy di nga gis ci saasa fu Sëñ Tuubaa bind ne gis na boromam ci lépp lu mën a doon da ko ciy gis kon nag di def nuance boobu dafa am solo ci biir wax waaw moo tax tey bu fekkee da ngaa gis li yàlla wax yonent bi sallallahu alayhi wasallam li mu wax nga jàng ko ñu jàng ko ñu wëlbati ko saxal ne dañuy gis suñ borom wax dëgg yàlla ñoo war a laaj gis gi nu muy demee gis googu nag wax dëgg yàlla moom jombut gu manu la waaw te moom lañ doon dëggal boobu ba léegi ci waxi sëriñ bi rawatina yu bare ba makkaan yu baree bari lañ ko gis ci mbindam Sëñ Tuubaa moo tax ma teel laa dàqal ne yàlla ju jëmm ju ñuy gis moom loolu moom sànnil fële waaw kooku ñoo ci bokk benn pas-pas moom sànni ci àll ba lañ koy def waaw parce que yàlla dafa kawe loola waaw loolu yàlla sell na sell gu weesu loola fekk ko ci barab ne mi ngi nii jomb na waaye nag tasawuf moom ku ci weddi ne yàlla suñ borom moom mënuñ koo gis moom war ngaa xoolaat sa tasawuf waaw parce que loolu képp lañ wuti ci sëriñ si parce que wuti wuñ fa lu dul ñu àggale ñu ci suñ borom wa man ala ghayri illahi dallaka fa fira minhu innahu adallaka Sëñ Tuubaa nee na ku la tegtal keneen ku dul yàlla na nga ko daw ndax daf lay sànk ki lay yeggale ci yàlla nag te Sëñ Tuubaa wala ku ne ku yegg ci yàlla dootul gis ku dul yàlla ok ku topp sëriñ dalaa war a woon yàlla bu la wanee yàlla dootoo gis ku dul moom subhanahu wa taala waaw lii mooy li sax lii mooy li wér lii la kenn mënta dindi te teg ko ci alxuraan ak sunna mënta ne parce que moo ko fondement waaw jullit pire pas-pas bi moo war a nekk ci moom rawatina nag ab suuf yanki lii dafa baax mu leer bu baax a baax waaye nit ne gis yàlla rek nga daal di koy taawile ne daa am lu mu gis yàlla ngoog saxut wérul yonti bi nangam sangam kenn du gis yàlla ci àddina kenn du gis nangam gis googu loolu wér na loolu kay ku ne xam na ne mënta ne da jomb na kasa waaye nag teewul Sëñ Tuubaa ne huwa allazi lam ara gayruhu wa annani lastu ara siwaaka donc yu baat yu sew sewaan yooyu mu ciy dolli lu ama am solo la lastu ara siwaaka lam ara gayruhu
fa kulli man raa siwa llahi al ahad man alima maana wujudihi taala raahu fi kulli mawjudin kon da ngay gis yàlla ci lépp lu mën a doon te loolu alxuraan da koo dëggal saxal ko wa fil ardi ayatun waaw kam min ayatin fi samawati wal ardi kasa fa aynama tuwallu fa sama wajhullahi yii yëpp daf koy dëggal huwa al awwal wal axir wal zahir wal batinu yonent bi wax ne ala kulli shay'in ma xalala batilan yii yëpp dafay tegtale ne nit ki war nañ koo mën a yar ba lu mu xool du ca gis mbir ma yàlla képp la ciy gis subhanahu wa taala waaw lii lañ doon leeral si képp ngeen bàyyi seen xel yi yaakaar ne gars yi daa am lu ñu leen woon ñu bàyyi ko fa ne yàlla ngoog déedéet gis yàllaa tax ñu warmaal lu yàlla bind gis yàllaa tax ñu weg lu yàlla bind gis yàllaa tax luñ xool kasa moom mu tooñ ñooñu gën a ñu tooñ ko waaw xalaatuñ ko sax parce que lu tax dañuy sàmmanteeg ak yàlla ci lépp lu mën a doon tasawuf boo ci dindee lii lu ciy des kasa kon ñi ngi siyaar di màggal tey jégaluwaat mbooloo mi yëpp di jégaluwaat nag sama sëriñ sëñ Pape Dia wax dëgg yàlla lii maa ko sàkku ci moom mu may ma ko waaye lii ñuy wax sax mënoon na koo wax nu gën a leere ni ñu koy waxee ñun ñi ngi siyaar di màggal mbokk yi ci groupe bi yëpp waaw di jégaluwaat ci kàddu yi jërëjëf sëñ Modou yow itam ñu ngi lay sant bu baax a baax a baax waaw ñu ngi lay sant bu baax yaan yàlla sàmmal la sa xam-xam te yaatal ko waaw te barkeel ko yéene bi nga am ci daara jooju yàlla defal la ci ba defal la ci lu kawe sa njort bi jaay Cheikhul Khadim jërëjëf. waaw sëñ Modou di nga tax ma duggaat sëñ Modou man loolu laa wax waaw gis nga gis yàlla bu dee jëmm ju ñuy fekk ci barab gis ko loolu sama vocal yi rot yépp ko weddi yépp ko dàq mënumaa ñëw ba ci mujj nag bëgg a saxal loolu mënta wér. xam nga bul indi pas-pasu werante mooy di xaar nit ki wax loo xam ne njuumte la loolu buñ ko defee man boog bu ma juumee ci wax maa ngi yàkkamti lool nga jubbanti ma gàgganti ma ba ma gàgganti ko billaay wallaay taala yàlla xam na ko waaw yàlla xam na ko waaye samp yàlla ju ñuy fekk ci barab di ko gis loolu du ma ko waxal sëñ Touba mukk ci àddina parce que jàpp naa ne dafa manuwul dafa jomb waaye gis yàlla ci mbir mum mën a doon nag kuy woote woo suufiyanke te defoo ko moom sax suufiyanke moom dañ la ko tuddee rek waaye newu fa waaw la suñ daa wax ci masalik ne wa man yakun kazaka fa huwa suufi aw la fasu daawa alal maaruf loolu la waaw suufiyanke newu fa jegewu fa sax ba di fa jege ndax tasawuf ci ixsaan la taxaw waaw te al ixsaan an taabudallaha ka annaka taraahu fa in lam takun taraahu fa in lam takun taraahu fa innahu yaraaka waaw lii la gis yàlla ci mbir mum mën a doon la lii kenn du ko dindi mënoo koo dindi keneen mënu koo dindi lii dafa sax te wér te dëppoog njàngalim sëriñ bi dëppoog yonent bi sallallahu alayhi wasallam vocal yëpp lii lañ ci leeral léegi nag gars yi liñ doon wax lii képp la yow nag yaa ko déggee yàlla ju ñuy jëmal fekk ko ci barab xakk ça loolu rek la cheikh bi déggoo li ma la wax gis nga liñ ne gis yàlla fàng dàng gis yàlla jëxërë nag lu mu ci mën di doon loolu ay baat la yu nit di wax génne ko ci làmmiñam mu dugg yow ci saw lopp sa xel am nu mu ko déggee léegi nag gis yàlla fàng dàng wala gis yàlla jëxërën bu dee yow da nga koo tekkee yàlla ju ñuy fekk ci ruq wala fekk ko ci barab gis ko fa di ci werante yow ni nga déggee mbir mi baaxut ni nga déggee mbir mi moo jubut loolu dafa jomb te kiy wax loolu du pas-pasam parce que loolu jomb na loolu mënta ne moom mi koy wax sax defu ko yàlla ju ñuy fekk ci barab wala fekk ko ci ruq ne ko xulli xool ko génn fa ne gis naa suñ borom subhanahu wa taala lii yaakaar nga ne ñiy wax gis yàlla fàng wala gis yàlla jëxëran lii mooy seen pas-pas mais loolu sa pas-pasu dégg la yow su ko defee bu ñu waxtaanee nag di nga xam ne kii di wax lii du pas-pasam ñun loolu ñu fi indi bi ñuy ñëw di leeral si loolu la ñuy leeral c'est parce que xam nañ ne loolu bu leeree dara kenn mënu koo dindi ni ngeen déggee mbir mi moo baaxut ni ngeen ko déggee moo wéru te du pas-pasu ñu wax waaw kenn kuñ woon yàlla nga fekk ci ruq ne yàlla ngoog amut jomb na waaye kuñ jox sikurulaa nga am sëriñ bu mat sëriñ mu yar la tàggat la bu la yéegee sa digganteeg sa borom da ngay àgg ci yàlla alwusul ilallah kenn sañu koo weddi sëñ Tuubaa nee na ku yegg ci yàlla du gis ku dul yàlla ku yegg ci yàlla du gis ku dul yàlla waaw lii moo mën a ne mais yow bu dee sa xel sa xalaat ni nga déggee samay wax rek man loolu laa wax loolu da ngay juum kon buñ leeralantee wax naa ne bu ñu waxtaanee gindee konte bu ñu waxtaanee rek gindee konte waaw waxtaan bu amee dañuy gindee konte nga xam gis yàlla gi ñuy wax fi ñu ko teg fan la fii lañ ko teg nag yéen na ngeen ko déggee woon moo baaxul waaw da ngeen ko déggee woon moo baaxul moo tax werante am waaye bu fekkoon laaj ngeen nan lañ ko waxee bañ ñëw leeral di ngeen xam ne lii la ñuy wax tasawuf bañu ko sunna bañu ko alxuraan bañu ko lii mooy li am. billaay wallaay taalaay billaay wallaay waaw jaajëf Cheikh Saliou waaw gis lu dul yàlla mooy kawtéef gis lu dul yàlla mooy kawtéef mooy kéemtaan te mooy li war a jombi nag ba faaw wax dëgg yàlla waaye nit ki wax waxam yow nga am noo déggee wax ji rek commencé nag werante fekk ne yow li ngay wax ki nga koy wax la ko gën a xam fuuf te ni nga ko ñàkk saxalee noonu la ko ñàkkee saxal
waaye laaj ko li muy wax lu mu doon bu leeralee di nga xam ne kii li mu wax dara kenn mënu ko dindi dara du ko dindi dara du ko dindi ku ko dindi doo indi lu ko gën gis yàlla ci lépp fa la yar yem fa la teggin yem fa la worma yem lii suufiyanke yi def suufiyanke yi ci lii lañ yar moo tax ma ne Baye Niass bañ ko laajee dana gis leen lu yàllaa ko jommal Sëñ Tuubaa nee na ku gis leen lu yàlla moom génn nga ci diine sax far moom fa wóo murtadun jaxat génn na ci diine moom léegi nag ay gars yi bëgg a taxaw fii ne yàlla kenn du ko gis kenn du nangam ak nangam parce que da ngaa jàpp ne yàlla ju ñuy fekk ci ruqul képp la yërtu ko fa génnaat ne yàlla ngoo loolu xel nangu ko xam-xam nangu ko rawatina tasawuf nag waaye nag wax dëgg yàlla nag ku yàlla defal tawfiix am kilifa gu mat kilifa bu la yaree yéege la wax dëgg yàlla gis yàlla ci lépp lu mu mën a doon moo ci war a tegi ay barab yu baree lañ ko mën a tudd fi Sëñ Tuubaa bind xaddis yu baree tegtale lu mel nii rawatina alxuraan wax dëgg yàlla yaa Oustaz billaay wallaay xolal looloo dal ñu baree bari néew na koo xam ne danaan la gis yàlla nga ne ko gis yàlla gi ci naka nan ngeen ko gisee gis yàlla jëxëran bi ngeen di wax wala gis yàlla fàng nangam sangam ci naka nan la demee mais boo ko nee nu mu demee ba mu wax ba nangam ba pare su boobaa nag bu la neexee ngay soog di weddi wa xaddimil ilma ma a suali an kulli shay'in kaana ja iskaali Sëñ Tuubaa nee na lépp loo xam ne dafa lënt ci yow na nga ci jiital xamlu waaw na nga ci jiital xam-xam na nga ko xam ba noppi wala nga laaj bañ leeralal la ko su boobaa nag booy saxal nga saxal booy weddi nga weddi wa xaddimil ilma ma a suali an kulli shay'in kaana ja iskaali lii mooy li war a am moo tax bañ teewloo laaj ba rek laa xam ne fi gaa yi waxee gaa yi tontu dégguñu ko waaw waaye buñ leen defalee tawfiix bañ leeral fi ñuy waxee dëgg kenn du ko weddi waaw xëy na nag fasaa yàllaa koy may jàmm waaw fasaa yàllaa koy mayee mais bu leeree kenn sañu koo weddi kenn mais buñ nee gis yàlla rek nga ne waaw acca weddi saxut yonent yàlla Moussa gisut yàlla keneen gisut yàlla te ñun gis gi ñuy wax yonent mënu ko ñàkk def dafa jomb ci yonent muy woo nit ñi ci yàlla te gisut yàlla suñu borom subhanahu wa taala waaye gis googu nag boo ko tekkee ne daa am néeg bu mu ko fekk wala ruq bu mu ko fekk gisee ak moom nangam ak nangam dafa jomb yonent yàlla Moussa gis na yàlla ci garab waaye duwut ne garab gee yàlla waaye da ko ciy gis nag waaw wax dëgg yàlla lii kenn du ko weddi ku ko weddi doo indi lu ko gën a leer waaye bu leerul nag nga am ci benn déggin boo xam ne bokkul ak pas-pasu ki wax su boobaa nag coow day bari rek waaye du mos a leer parce que kii day waxee fii kii di tontoo fële waaw du leer waaye buñ dégloontee ba ma duggee laa ne danañ gindee konte incha allah parce que xam naa ne sëñ Modou xam-xam ñor na ko dañ waxtaan ci xam-xam waaw su boobaa ñun li ñuy wax dañ naa ne lii ak lii mooy pas-pasu wax ji yow nag nga xool ba xam sax na am saxul mais lu sëñ Tuubaa saxal mag ñim yar sëñ Moussa Ka sëñ Bay Jaxate Cheikh Samba Diarra nga xam ne dañ daan bind di way mu dëppoog moom yénte saa sam wax ay xaddis yu baree bari ala kulli shay ma xalala baatilan lu yàlla dañ muy neen kon luñ warta mën a gis yàlla amul lii may wax ji rawatina ku njort ci tasawuf mësta gis ci menn mbir lu may yàlla te du gis ci menn mbir lu may yàlla mooy la waxan ne huwa allazi lam ara ghayrahu wala araahu fi shay'in hada wa nawwala la gën a yéeme mooy la wax ne ashkuruhu shukra muhibbin lam yara qattu siwaahu wa siwaahu lañ yara damay sant yàlla cantuk jëm ju ko sopp joo xam ne mësta gis ci menn mbir lu may moom yàlla te du gis mukk ci menn mbir lu may moom yàlla fa kullu man képp koo xam ne ra'aahu gis na ko moom yàlla fii kulli layaadin ci lépp dara jaada kon mu tabe laxoo ñeel ko min hu ca mbir moomee bi afdali ayaadin ci ngën ji ay xéewal nee na soo demee dem ba mbir mu ne yàlla yi kese nga cay gis xamal ne kon mbir mu ne ak mu mën di doon xéewal ak jàmm rek la ci yàlla yi defal lépp loo gis yàlla yi kese moom lu baax rek nga cay jële faslun li ab dog la fil qalbi ca xol ba taxir laabalal fu aadaka sa xol minar radaili ci ay caay-caay waxal li te nga takkaayale ko bi afdalil fadaili ci ngën ji ngëneel ya nee na sa xol da ngay jéem a xam xeeti caay-caay yi nga xam ne mën naa nekk ci xol gannaaw ba nga ko xamee nag nga fexe ba setal ci sa xol bañ am ci sa xol boo xamee itam ngëneel yi nga xam ne
bëgg nañ xol takkaayoo ko nga fexe ba mu nekk ci sa xol mu wax la nag caay-caay wajju tanit na nga moytu na nga teet alxasad ak kañaan wa riyaa ak ngistal wal kibra ak rëy wal xiqda ak coxar wala ak bañeel taxus ko nga làq diyaan leer ne bokk na ci caay-caay xol nag moom añaane kenn xéewal gu ko yàlla defal kenn am xéewal te yéene woo ko daal di mébét mu ñàkk xéewal ga loolu mooy kañaan bu fekkee da nga jaa boole waxee ko mbaa jëfe ko moom muy araam bu wóor a wóor a wóor bu fekkee nag yéene woo ko ci sa xol waaye ñàkk gaa yéene sax neexu la boo sañoon dindi ko mu set wecc waaye yàlla la ko nattoo ci nga ñàkk yéene ko xéewal loolu kenn la ko topp ndax loo mënta dindi la waaye nag saa yoo ko waxee mbaa nga jëfe ko rek ñu topp la loola ngistal moom mooy jëf joo xam ne jëfi ak topp la jëfi àllaaxira la nga def ko te yàlla yi kese taxut balaa jëf fa sell rek yàlla yi kese tax bu ci leen raxee lu bëgg. waaw man de vocal bi laa ci mujjee def waaw lii nga xam ne Abdourahmane Mbacké moo ko leeralaat ci waxi sëriñ bi moom lañ ci mujjee def di santaat bu baax sëñ Modou mi nga xam ne moom lañ doon waxtaane lool waaw daanaka moom yaakaar naa ne man moom mën naa génn ci wax ji ba beneen débat ñëwaat boo xam ne am nañ ci xam-xam incha allah ñu ngi nuyu nag mbooleem ku limatam nekk ci groupe bi képp koo xam ne sa numéro ngi ci rek ñu ngi lay nuyu di la ziar luñ ci wax loo xam ne xëy na waroon naag sa dégg-dégg sa gis-gis laa birante képp lañ ci jublu woon képp nag képp du dara waaw du xam-xam du dara waaw daanaka dégg-dégg lañ am ak gisin rek ak as tuur ci xam-xam boo xam ne bëggoon nañ cee leeralkat ne lii ak lii mooy suñu pas-pas te njortoon nañ ne kat bu leeree waaw dana bëri lu waay jàppoon nag wala lu waay gisee woon loolu moom moo jàppee woon moo gisee woon noonu waaye bokkul ak pas-pas suñuy wax waaw gis yàlla ku ko jàppee jëmm ju ñuy gis ci bara fekk ko fa ne yàllaa ngoog bàyyi ko fa naan gis naa yàlla lii yow la sa dégg-dégg mel nii sa déggin moo waroog ñun lii suñu pas-pas wax waaw waaye lii sëñ Abdourahmane Mbacké wax dafa leer nañ lii dañ ciy gis suñ bopp bu baax a baax te mooy gis yàlla gi ñuy wax te bokk nañ ko sëñ Tuubaa waaye nag ku am sa dégginu gis yàlla goo xam ne koo fekk ci ruq la fekk ko ci barab ne mi ngi nii bàyyi koo fa dem loolu wax dëgg yàlla man de xaw ma ko benn yàlla boo xam ne noonu la gisee yàlla moom waaw te ku ñëwoon ne nii laa ko gisee may la loolu de sa gisul bopp la waaye Cheikh Moussa Cissé njàmb borom daaru jàngalewul loolu waaw moom dane ku gisul jaww ji ci say bët la waaw ku gisul jaww ji ci say bët la waaw te yàllaa gën a feeñ jaww waaw yàllaa ne fàng que ça mi ngi ne fàng wax dëgg yàlla ba ko xool war ko mën a gis ci lépp lu mu mën a doon pas-pas bii moo nekk ci kilifa ak suufiyanke yépp laa la wax kum nekkul ci yow ku yeboo sikki sàkk sa suufiyanke jaajëf maa ngi saar di màggal tey jéggulu bu baax a baax ci vocal yu bari yi di nuyuwaat ñëpp di màggal ñëpp tey jox war ma ju mat sëkk sëñ Modou mi nga xam ne moom lañ doon waxtaana lool waaw jërëjëf sëriñ